أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew day bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret bu am solo muy sóoratu Kawsari. secret bii ñu leen indil tey képp koo xam ne da nga koy liggéey maanaam nit ñi dinañ la bëgg te dinañ la wekk maanaam ak wegal la maanaam noteel secret bi képp koo xam ne teew la nga niñ koy waxe te defee ko noonu rek incha allahu rabbi di nga am ak wegeel te nit ñi dañ lay bëgg ba pare mel na duñ la ñeme. waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné ko ci seen bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter incha allah rabbi ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. kon mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kàttan yi tamit ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono jii ñu wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter incha allah. ñu fàttali leen lu neew ci njëriñul garab gi ñuy wax mosxam dafay yokk kàttan bu baax. garab gi ñuy wax mosxam dafay dundal walax njaan. garab gi ñuy wax mosxam dafay yokk manniyu bu baax a baax yii yëpp ay njëriñ la yoo xam ne garab gi làmboo na ko. kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy sóoratu Kawsari képp koo xam ne yàlla dogal na nga man ko bis bu yàlla sàkk nga jàng inna a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar nga jàng ko 1000 fois nit ñi dañ lay bëgg te dañ lay ragal. képp koo xam ne mën nga fexe ba bind ko junni yoon di ko sangoo nit ñi dañ lay bëgg lool. muy saar wu am solo boo xam ne képp koo xam ne xam nga ko te di ko liggéey incha allah suñu borom dina la dimbale bu baax sa diggante ak doomu aadama yi. am naa kon fii la ñuy yem ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa